أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw sant yàlla jullit ci yonentim bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaara mbokki jullit yëpp ak fi ñu mën a nekk ci aalam bi ñu ngi bëgg a dëkkaat ak yéen ci darsu bi mooy waxtaanu koor gis démb ñu ngi taxawoon ci point boobu ñuy wax surutu wujubihi te surut boobu sart yooyu mu nekkoon ñeent tomb bi si njëkkoon mooy al islam njëkk ngay xoor daal foog nga nekk ab jullit ñaareel ba mooy al bulugh koor daal ab muskallaf la war donte dinañ ko digal xale ñetteel ba mooy al aqlu koor daal ki koy def mooy dafay xame xel ñeenteel ba mooy al qudratu koor il faut nga am kàttan soo ko mën a def ñeent yooyu mooy shurutu wujubihi mooy sart yi nga xam ne moo ci war tey nag ñu ngi bëgg a dikk ak yéen ci arkaanuhu wala faraiduhu farata yi nga xam ne moo ëmb léppi koor te koor munta xam saa yooyu mooy jiitu yooyu nag ne nañ koor gi munta wér mukk lu dul ne ñaar yooyu dafa am ba pare koor gi mën a wér bi si njëkk mooy anniyatu mooy éene nag dafa nekk mbir moo xam ne mbiram baatin la ci xol lay nekk du feeñ te itam duñ koy wax waaye fañ koy jëfee nga gis ne bu xamul ci mbir mi rek mbir mi mun naa bañ a wér kon nga gis ne anniyatu wa hiya azmul qalbi ala sawmi qabla alfajri imtisaalan li awamirillahi subhanahu wa taala koor mooy da ngay wekk sa xol bi ne jàpp ne yow kat da nga bëgg a oor jëkk fajar gi di fenk pour mën a topp nag digleeg suñu borom yi nga xam ne moom la digal nga gis ne ci éene boobu ci la nit ki di sukkandikoo ba jóg naafila xam ne moom dafa war a woor ci éene boobu itam nag moo lay yóbbee ba nga def lépp loo xam ne santaane nañ ko ci ku bëgg a oor nga gis ne anniyatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi cee wax te mooy éene dafa nekk mbir mu foor nga gis sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen riwaaya ne nit ki lépp lu mu éene rek loolu lay jot wala loolu lañ koy bindal ci tiyaabu moo xam éeneb jàmm la wala éeneb safaan ba la xataa sax jullit bi bu demoon ba éene mbokki jullitam safaan ak lu baax loolu mu éene loolu lañ koy bindal ci bàkkaar moo xam rey la moo xam alag la ak lu mënti doon loolu nga éene rek loolu lañ lay bindal ta sax bu fekkoon ne da nga bëgg a faat bakkanu doomu aadama yàlla def loolu antuwul dañ lay far bindal bàkkaar ak ku rey doomu aadama ndaxte loolu nga namoon yàlla ci xandut su fekkee itam da nga éene woon defal nit ki ab xéewal te fekk xéewal googu jotewul sa loxo ba mënoo koo def waaye amoon nga éene gu rafet def ko yàlla suñu borom daf lay bindal tiyaaba ki ko def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax naan innamal a'malu bi niyyat wa innama li kulli imri'in ma nawa nga gis ne doomu adama bi daal lépp lu mu éene rek éene boobu moom lay fekk ci suñu borom kon éene mbir la moo xam ne mbir mu am solo ñaareel bi mooy al imsaak an jamii al muftarati min al fajr ila ghurubi shams
imsaak mooy tëndiku bàyyi lépp loo xam ne dafay yàq koor li ko dalee ca fajar ga ba jant bi di so mooy ñaareelu ponk bi. nga gis nag loolu nag dafa ëmb lu bari la yàq koor danañ ci ñëw mooy murtilaat yi yàq koor danañ ci ñëw waaye tey ji mu tënkal la ñaar yi mooy farata yi nga xam ne moo jiitu ci koor il faut jullit bi xam ko jëfee ko koor ga mun a daal di tàbbi. bi si njëkk mooy éene boobu ngay éene. ñaareel bi mooy won gannaaw mbooleem loo xam ne dafay dagg koor la ko dalee ca fajar ga ba fi jant bi di soxee. nga gis ne yàlla suñu borom mu ngi koy wax ci suratu baqara muy naan fal aana bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxayt al abyad min alxayt al aswad min alfajri summa atimmu asiyama ila layl. kon nga gis ne ñaari tomb yi ñu jël tey mooy ñaari tomb yoo xam ne yu xam solo la lool ci koor gi mënut a wér mukk lu dul ñaar yooyu mooy éene boobu ngay éene pare pour or ak won gannaaw mbooleem luy dagg koor te lii dagg koor wax nañ la bari na lool li koy yàq bari na lool danañ ci dikkaat waaye tey lii lañ andi woon ci darsu pour fàttali hanteeg yéen ci koor gi incha allah yal nañu yàlla nangul te yàlla nangul leen wa axiru daawaana an alhamdulillahi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.